mu nag yow sama jàmbaar ji nga xam ne foo dem yow yaay rey nit ñi yow ñoom moom fu ñu dem ruube ko li anna lahum quwwa dañu am kattan jamono ji daanaka xaaju àddina bi ñoom ñoo ko yilif xayma bi Artuxra la ko moom ñun barab bu ñu neex moom la ñu dugg te duñ laaj kenn ndigal yow yaay kan ba may taxawal gars yi de lijjanti nañ ko xëy na ca biir buñ demee bu ñu fekk Artuxra danañ xam c'est pas n'importe qui. Allahu akbar dëgg na loxo ba de problème yi kon dana démarrer ku toll na qaayidul maxul nga dagg loxo bi lépp nag moom yaa ngi dugg ci sama xayma waxuma loolu ngay jéggi suñu aada ku xool suñu gan ci bët bu mu ko wërta xool dañ koy loqati bët ba dañuy def bu fekkee nag dafa def lu ba tàllal ko loxoom dañuy dagg loxoom léegi nag benn lañ ci yàgg sa gars yi leen ko am fii génn nañ ca biti ay génn leen doomi raam ji fii mën nañ ko firee noonu adimul asl adimul ittisaan mën nañ ko firee ku yaradiku yooyu yëpp kon génnee leen ku yaradiku fii da nga ko rëccu de yow Artuxra da nga ko rëccu de mën nañ ko firee loolu sa tadfa'u samana ghaliyan li nga def daal buñ la ko fayee rek da nga ko rëccu bu baax a baax xasa yadul indilaaxan ñun kat ñi ngi fi woon ginnaaw bañ bennoo dëgër lool nañ def leen soob doonte dikkoon nañ ci àddina bi kon bu nekk ñu jugee fa côté bu nekk luñ mën a def xamuñu ne suuf si nekk giñ fi nekk nekkul ci alal ak xaalis ñi ngi fi nekk dëgër fi ci ngëm yàlla gi nga xam ne moo nekk suñu xol comme que nag ñoom dañoo bëgg ñëw ngir fay ñoo lemp léegi nag bu leen fàtte mukk buñ waddee ñun buñ daanoo alamul islam yi julli ñëpp danañ daan ndax ñu ñu leen présenté fi mu ne ñoom ñoo fi xeexal l'islam li fekk ñi ngi gëm yàlla di jàpp ci yàlla ak suñu aada duñ sëggal kenn suñu bopp drapeau l'islam du mës a daan mu ne ko incha allah waaw Artuxra moom moo ñu aar ci yéefar yi ñuy tuddee maxul dee ko ñaanal bu ko fàtte mu ne ko bu set maa ngi koy ñaanal est ce que yaa ngi koy ñaanal sa waay nee na bu set maa ngi koy ñaanal est ce que mi ngi koy ñaanal lu baax wala problème bi ne nee na bu sax maa ngi koy ñaan ngir mu àll ko yooyu kii say bés bu yàlla saak boo demee ba am ay problème doy na ma rek nga woo ma donte yaa ngi ci mujjantalu àdduna boo ma woo danaa la dimbale ndax daf ko defal njëkk kat njëkk koy mën a faj